mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dellusiwaat nanu ci ndimbalul suñu boroom ak yërmandeem ak kàttanam ci fàttalante yi nga xam ne noonu ko baax a ànd ak yéen saa bu àndee ko dogalam te di ci jégalu li ci mat a jégalu lépp ajuwul ci sunu coobare. noo ngi balu xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala mi am njëggaleem am njariñ te amal na ko yàlla noonu booleeg njëggal te jégal xeetu sayyidina Muhammad yëpp alayhi salaatu wasalaam te yàggalal nu fi sunu kilifa sunu sang Cheikh Muhammadul Muntaxa te wéralal nu ko dimbalil nu ko te suturaalal nu ko te àggaleel ko ay yéeneem sottalal ko ay mébétam jàpp ndalal ko ay nësëram te lépp na ànd ko ak moom fàttalante bi na am yéene fàttalante ko ak yéen mooy ragal yàlla ci jënd ak jaay lii yil lay indi gi waxtu wi it mooy danoo toll ci diggante boo xam ne mën naa bari lool ci suñuy bokki jullit yoo xam ne danañ ko jëflante ak seeni bokki jullit danañ ko jëflante ko itam ak seeni bokki jullit muy diggante bii nu toll di waajtaayu Tabaski waaye waxtu wu ne la war di jib ndax waxtu wu ne la jënd ak jaay di am ci diggante jaaykat yi ak jëndkat yi kon lu su war di waxtaane la lu bari jamono bu ne ndax moom daa lëkkaloo ak jamono di dox ànd ak jamono kon dana jaadu jullit bi moom waxtu bu nekk rek muy yees ci ay noppam la ca yàlla digle mu di ko xam waaye muy yees ci pas-pasam bu dee ko jàng la ci yàlla digle it mu di ko bàyyi xel baatub ragal yàlla nag buñ ko tuddee lu yaatoo yaatu la loo xam ne bu ci jullit bi tegee tànkam rek day mel ne mboolem lu yàlla digle ma ngi cay jëme yitte waaye mboolem lu yàlla tere it ma ngi cay jëme yitte ju jëkk ji mi ngi doon jëme yitte jëfe ndigal te yàlla tax jëme yitte gu mujj gi nag mi ngi doon jëme yitte wattandi ko tere te yàlla tax te lu ci ne lu mënta ñàkk la ndax moo fi bàyyi ab jullit te moo dox diggante ma boromam ragal yàlla gi gën a matale ci ragal yàlla yi mooy googu jëfe ndigalu suñu borom ak wattandi ko ay tereem du ma ne bàyyi tere waaye wattandi ko tere ndax jëf dañu caa war a fekk jëf waruñu caa fekk ba ñuy am yitte bàyyi yàlla jégaloo wunu danoo wattandikuloo ku lay wattandikuloo nag jéggi na baloo la xam nga kii def kooku la ñuy baloo waaye ki nga xam ne dañ ne ko bul jege kooku dañ koo wattandikuloo te kuy wattandiku doo àgg ci def bañ lay baloo li fekk jullit baa ngi wattandiku liñ koy tere def du ko ca fekk ba muy xaar kaddu yi ku ko baloo yàlla jëflawuñu ba ñuy baloo dañoo wattandikuloo imtisaalu amrihi wajtinaabi nahyi ijtinaab nag bokkut ak ba wattandiku la sallallahu alayhi wa sallam ne jàngale mooy loolu mooy yàlla suñu borom danoo digal nuy jëfe lim nu digal tey wattandiku lim nu tere waaye nag nun ni ñu war a déggee dañ koo déggewut ba tax ñu yaakaar ne dañoo war a jëfe ndigal bàyyi tere bàyyi moom ku tàmbalee def wala kuy def moo ko moom waaye ab jullit li ñu ko sant mooy wattandiku te kuy wattandiku nag doo def bañ lay baloo kon yàlla nu yàlla dimbali ci jëfe ndigalam te dimbali nu itam ci wattandiku tereem bañ ko jege fenn fu ñu aw yet di fekke foofu naan nu baleen ndax jëf warunu yàlla nag li mu digle lépp la ci jiitu mooy ku ko jaamu
te rafetal jaamu wiin wa ginnaaw boo jiitalee gëm ko bañ ko bokkaale ak dara imaan ju mat sëkk na ci yow di dund lislaam ju set wicc waaye teg ko ci ihsaan ju rafet lool ñetti tegukaay yi ku ci teg say tànk yàlla mën na laa dimbali ba ngay jëfe ndigal te di wattandi ko tere yàlla noonu ci yàlla dimbali lépp luy ndigal mi ngi ci biir ragal yàlla lépp luy tere mi ngi ci biir ragal yàlla kon bu ñu tuddee baatu ragal yàlla rek day mel ne boole na lépp baywut dara kum na ci yow rek bay ba nga xam ne ndimbalu sa borom a ngi ci yow moom képpit moo amal njariñ ab julit fii ak fan jëm lu dul loolu rek amalu ko njariñ lu nit ki mën a làmboo mën na ànd ak moom mu di ko gunge ci ak dundam lu dul ak ragal yàlla bay ba moo xam ne antum lu am njariñ li fii nag yaa ngi jeex sa bopp ak a natt sa bopp di ne màndargam ragal yàlla ngi ci yow boo ko yëgee boo ko yëgul yàlla ngi lay dimbali tey bay ba nga xam ne yaa ngi ci yoon wa waaye saa boo natt sa bopp nag yëg ne màndargam ragal yàlla nekkut ci yow mbaa néewul ci yoonam war a nekk ci yow bay boo xoolaat sa bopp te jéem a dog yoon wa ki ragal yàlla nag ban taxawaay la war a am ak yan meloo war a daje ci moom ak ban jëflante la war a jëflante ak ay mbokki doomu aadamaam te ñi ci gën a fës di ay mbokki jullitam ndax fi mu ne ni ñuy yenoo àq ci ab jullit noonu it les mën a yenoo àq ci kudut ab jullit ndax àq ku ne les ko mën a ameel bi gën a diis nag mooy ab jullit ndax pas-pasu ngëm yàlla bi suñu borom dogal ci moom waaye benn àq nag woyful ci ki yenu àq ji benn àq woyful te képp koo xam ne ameel nga ko xaq jéggalu war na la ca mbaa fay àq ja mbaa jéggalu borom àq ja bu la jéggalee àq ja woyof tooy wàcc la boo ko fayee it àq ja woyof tooy wàcc la ñaar yooyu bu ci benn amul nag àq jaa nga fa te yàgg-yàgg danga ko fay taxawaay bis penc li muy yàgg ak li ñu bari metti li ëpp ci yàggaayu taxawaay ba lanu ko jural mooy àq yu dox suñu diggante te ku ne suñu borom war ko lijjanti sa diggante ak moom bàkkaar yi dox suñu diggante ak moom ak àq yi dox suñu diggante yi suñu moroom doomu aadama bàkkaar yi dox suñu diggante ak moom suñu borom nag yërmandeem yaatu na yaatu joo xam ne yàlla ëppante nag ñun muy fayantoog moom bu ko neexee jéggal ñépp te du ko wàññi dara inna allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwa alxafuru rahim te yàlla nanu jéggal la jëles nag muy àq yoo xam ne daa dox suñu diggante loolu moom kenn ku ci nekk kem sag wattandiku ak kem sag góorgóoru ci fay àq ya ak di jéggalu àq ya bokk na ci la cay dimbali saa boo yéegee ne àq dox na sa diggante ak sa mbokkum jullit bu dee lu ñu war a fay nga fay ko bu dee lu su war a jéggalu nga jéggalu ko ñaaree boo ci def rek baax na ndax lu ci ne mën naa way fal àq ja waaye bu ci benn dut am te la ngay def dëkkaloo ko yaa nga yanu te yëgoo ko te yan bu diis de ëpp naa yóbbu yomal xiyam te bokk na ci li ko fa mën a indi nag muy àq yu bari àq yooyu nag léeg-léeg mu dox ci li ñuy wax fiqhul muamala jëflante bi nga xam ne mi ngi dox suñu diggante nun jullit ñi ak nun doomu aadama yi léeg-léeg ñàkk rafet gi jur yanu ay àq jamono bii nu toll nag ñu ne ci waajtaayu événement bi ñu dëgmal insha allah di Tabaski ci jëflante bi ñuy jëflante ci diggante jënd ak jaay léeg-léeg ab jullit yanoo ci àq yu bare ci ay bokki jullitam te fekk na wutum koom dong nga ko teg moo ko teg mbaa bëgg alal te xamuñu ne ab jullit mën naa am aaju ju faju taru tee ab xolam di sedd mën naa am xaaju ju faju taru tee ab xolam di sedd ab jullit laa wax mën naa am aaju ju faju taru tee ab xolam di sedd li ko war a yitteel nag mooy na aajom faju waaye nag na aajo juy jur xol bu sedd aajo juy jur xol bu sedd mooy la nga bëggoon am nga ko te yàlla gërëm na la ca mooy dañuy boole fay la yàlla ak yil la am koom nga doon wut am nga ko te yàlla gërëm na anamu wutiin wi ba fay la ci tuyaaba loolu mooy aajo yu faju ànd xol bu sedd léeg-léeg nag nga gis koo xam ne aajo ji day faju waaye la ko cay fekk bu ko xamoon dana xam ne amul aajo ju faju soxla su faju la am te soxla su faju nag ak xaajo ju faju bokkut dañoo nuróo te jegee waaye bokkuñu soxla su faju moom mooy nii laa ko bëgg woon nii laa ko amee lu ci lu bon ak lu bonul sama yoon nekku ci te da caa war a nekk nag
bu dee aaju ju faju nag mooy nii laa ko bëgg woon nii laa ko amee te yàlla noonu la ko gërëmee loolu mooy aaju ju faju yàlla na ko yàlla defal loolu nag ci la ngërëmul suñu borom nekk. léeg-léeg nga gis koo xam ne day wommatum xar di ko jaay ndax xar xew jamono bi foofu la toll jënde xar mi fukki junneeg ñaar misaal rek laa joxe dajeeg mbokkum jullitam mbaa romb mbokkum jullitam mu bëgg xaramam mu waxaale ko moom mu ne ko xar mi ñaata mu ne ko ñaari fukk mu ne ko foo jëm ñeent na mu ne ko raw naa la fu mu ko rawee raw naa la joo xam ne lam wax wérut te loolu bokk na ci li ñuy tere ci am njaay muy wax ci njaay mi lu dëgg mbaa mu ne ko li ma ko jënde ëpp na lool fukki junne ñaar la jënde amaana xont na aslëf mbaa sax ma ngi koy door jënd gan la ci moom wala yàgg na ci moom wala yàggut waaye lu mën a xew fay nañ ko lu ëpp fuuf li mu ko jënde woon mu wax ki ko fay ngir bëgg gu mu bëgg mu yokk loxoom mu ne ko maa la raw wala li ma ko jënde ëpp na lool kooku su yàlla dogalee xar ma kooku jënd ko ci fukk ak juróom-ñeent yooyee soxlaam faju na waaye aajoom fajuwut yu sew yooyu yu mat a bàyyi xel la dama ne aaju ju faju moo gën ci ab jullit soxla su faju su jaayee xar ma jaay na ko njëg gu baax ndax jënd fukk ak ñaar jaayee fukk ak juróom-ñeent wala jaay ñaar fukk baax na kon soxla su faju lay doon waaye nag bu ci dugaloon yërmande ak dëgg day boole soxla su faju ak aaju ju faju mooy lam bëggoon am na ko te yàlla gërëm na anamu amin wax lu mat di bàyyi xel na ci lépp nag damaa tudd xar nag ndax xar a xew waaye noonu yii lay amee ci jamono bi nag di xew amee ko jamonoy bëy amee ko jamonoy ganaar amee ko jamonoy dugub amee ko jamonoy gerte lépp loo xam ne toll nañ ci jamonoom tam gën a fës ci jëflante bi nit ñi jëflante loolu da cay feeñ la nit ñi wax ca xar ya moom la ñuy wax ca nag ya dañuy wax ca nag ya la ñuy wax ca bëy ya la ñuy wax ca nag yaa xar ya ak bëy ya la ñuy wax ca gerte ak dugub ja ak ñebbe ja ab jullit dañ koy tere muy wax ci biir jëflante bi ci biir njaay mi lu bokkut ak dëgg léeg-léeg nga dégg ko ne li ma jënde ëpp na lool te la mu wax di mu noonu loolu dëgganut dañ koy tere da nga dégg sax ko naan yeew naa ko nangami weer mbaa xonte naa ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam loolu mu tudd ko ngir bëgg rek kii jënd mën a xàcc fa sori loola même bu demee noonu matu ko yow yaa yor sa marchandise di jaay am nga sañ-sañu jaay ko njëg gi baax ci yow am nga ci sañ-sañ loolu lislaam terewu ko kii jënd it moo yor xaalisam di jënd am na sañ-sañu xool li ko jaral mu jënd loolu lislaam bañu ko waaye li lislaam di bañ mooy di ca tudd loo xam ne bokkut ak la ci yàlla dogal di ci wax lu dëgg mbaa di mettre en valeur marchandise mi di wax ne mën na nangam wala mel na nangam di fekk di mawul noonu fan yi rek maa ngi misaal ci waaju xorom ju ma déggoon kenn ci kilifa yi di ko nettali ne daa dajeeg moom ci garage bi yaakaar naa sax moo jumu ci garage mbul bii la bi ci Mbàkke mu dugg ci biir oto bi di jaay mbiskitum biskoo mii ñu xam bi mu duggee nag di déclarer ne mbiskit mi day faj ndoxum siti mbiskit mii ko ci jënd day faj tànk yi metti day faj ndoxum siti day faj bët yu ruux lu ne mu tudd ko ne mbiskit mi da koy faj te mbiskit mi mooy mbiskit mi na xam rek xawma xoromal la ci jublu xawma lu mu ci jublu waaye loolu daganut li ñuy bañ mooy di tudd ci njaay mi loo xam ne bokkut ak li njaay mi man maanaam li may jaay day faj nàngam wala day yëkkati daraje sàngam wala day dindi tawat sàngam loolu dañ koy tere dañuy tere kuy tudd ci njaay mi lu bokkut ak li ci yàlla dogal waaye it dañuy tere it kuy tudd ci njaay mi loo xam ne kii waxaa dana nangam laa ci man nga ne ko def naa ci lu ëpp loolu turu dëkk loolu dëgganut ci ab jullit xar mi ñaata nga ne ñaar fukk ñun la fukk ak nangam nga ne raw na loolu baatu raw na bi léeg-léeg nga dégg ku ci jublu li ma ko jëndi ëpp na lool te fekkee nag njëgam ëggul foofu daa bëgg rek yow miy jënd nga gën a yokk li ngay joxe ndax am ko moom gën a woow waaye ëggul foofu lim ne jënd na ko jëndewu ko ngeen bàyyi xelit ne yow miy jaay li fii yaa ngi bàyyi xel sunu borom ci njaay mi di ci dugal yërmande noonu yi la li ngay jaay di amee barke te ñu bari nag dañ dut bàyyi xel ne bari le barkeelle moo ko gën
léeg-léeg nga gis ku yor lu na gàññi te fu mu dëkk fu mu toll di jàmbat rek fekk lay juruñ jàmbat moom mooy lam yore barkeelut te la ko tee barkeel ci ab taxawaayam la moo ciy dugal ak ñàkk yërmande. digg naa fi waxuma daaw jee koo xam nee nañ jàkkaru xaraloom boo xam nee na daa toog ba yàgg muy waxtaan ak moroomam jàkkaram daana ko fekk jaay ma ab client xar seen ko muy tuur rongoñ rek sama xol seddu ak coxor dëgg ngoog nag fekk jaay ma nit mu xar seen ko muy tuur rongoñam sama xol seddu bu nit ñi xamoon li ñuy daj ci xont loo mën a daj ci xont lu metti metti li ngay liggéey da nga ci war bàyyi xel njàngaleem sariya nit wërta daj ci ab xont lu metti lu tar tax mu yaakaar na la ko naqari ak la ko metti lépp da ko war a sipp ci njaay ma ci diggante mag ñi muy jëflanteel yàlla bëggul kuy jëflante noonu su borom daa yërëm doomu aadama yi bëgg ku ko yaatalal yërmande jooju mu jëme ci ñoom te képp koo xam ne yaay am pas-pasu taxaw di jëme yërmande ci suñu borom ak i jaamam rawatina ñi ko gëm noonu nii la yàlla lay barkeel la ngay def te di la ko dolli du doo ko yëg ndax la ngay jëflante nit ñi di ko teg ci jëflante ngir yàlla noonu la yàlla fay tuyaaba ngir jëf ji nga jëf ngir moom loolu nag lu ma tasóor la waaye bu fekkee sa bët ci koom mi dong nga ko teg man ngaa am koom waaye du doon koom muy sara sa xol te xol bu sedd gën nag xol bu sedd gën soxla su faju loolu la su ko xam bu baax xol bu sedd gën soxla su faju ndax soxla su faju moom ci soxla la yam képp mooy nii laa ko bëggee woon nii laa ko amee ni ma koy waxoon njëlbeen gi léegi bu dee xol bu sedd nag dajee dolli ko nii la ko yàlla gërëmee te yàlla lépp lu mu gërëm xolub ka jëf-jëf jë noonu lay sedde yàlla dana faj aajo waaye tabaski gaa ngi ñëw wala màggal gaa ngi ñëw gàmm gaa ngi ñëw bis bu ma doon ñu dëngal ko la ngay jaay nga sukkandiku ci ne nit ñi danañ ko soxla te mënuñu koo ñàkk rek kon naa ja doxee nu ma neex loolu dëgganut ab jullit wut am taxawaay boobu ana yërmande kon ana ak nite ana sàkku tuyaaba te kenn ku nekk nag la la yàlla nattoo muy sa métier baa nga def ko métier ca nga mën a dugale sa jëflante nit ñi ngir yàlla la nga bëgg a lewal yàlla mën nga koo dugal foofee te du doon alal yooyu génne yàlla fay la sa xol sedd te du tee sa aajo faju ba ci jaaykat yi tiise yi sax loolu ñàkk yërmande googu da ngay gis ñi nga xam ne yitte woon nañ ay mbubb yu bees mu di leen dal da ngay gis koo xam ne day jaay ay jesner te jesner ñi koy jënd ñëpp xam nañ ne mètre lay wàcc soo ñëwee da wax di waxaale da nga naan mètre ñaata ñu ne la mètre 11 000 wala ñu ne la 12 000 wax la lu seer ndax moom daa seer nga ne jaay ma nangami mètre kooku jël am nattukaayam boo xam ne 90 centimètres la daggal la yow mètre nga waxaale ak moom bu lay jaay la yaar sàcc sa fukki centimètres nga xam ne bu doon fukki mètre ngay jënd 9 mètres la lay jox mètre bu nekk dana ca jël 10 centimètres téye 10 centimètres nag fois 10 100 centimètres la muy 1 mètre yoo xam ne da koy téye te yooyu yaa ko waroon yaa ko jënd ba fayaale ko te ma nga mu téye def ko sa morom bu doon téeméer nit lay jaay téeméer nit lay nangu ci ñoom ku ne mètre muy téeméeri mètre yoo xam ne xaalis bu du jeex la ko jor laat muy àq ju dis gann joo xam ne ma ngi dugg ci biir ab liggéeyam di ko yàqal lu mu dul yëg léeg-léeg da ngeen jékki-jékki dégg ñu ne diw place am daa jékki-jékki rek na jëppit takk ñoo naan courant balaak installation def nii def naa dugg fi génn fi loolu la ñu di ko génn fekk amaana loolu mën na ko doon waaye mën naa doon àq yu xajatul ca barab ba benn mu doon àq suñu borom mbaa muy àq yu moromam àq suñu borom mooy asaka ju war a génn te nga lànk bañ koo génne bu dee àq sa morom jaam nag mooy lu mel ni lii ma wax di jëflante nit ñi jëflante boo xam ne nam war a selliwu ko mu lay jural yan bu diis boo xam ne day daa dem ba yàq sa liggéey te doo ko yëg ab jullit daa war a góorgóorlu ba yëg xol bu sedd ci lu dul mu yëg soxla su faju rek yërmande ci sallallahu alayhi wa sallam indi ngir aw xeetam ëpp na ab jullit di teg bëtam ci am koom sallallahu alayhi wa sallam ci fi muy taxawal lislaam am na ci xare boo xam ne jullit ñi doon xeex dañ ko jàppale ci xeex bi tegoon seen bët ci koom mi newoon ci yëfar yi tax na alkande ju rëy rëy wàcc seen kaw ñu rey ci ñu bari te booba fàtte guñ ne diis fàtte ko seen xel ak suñu borom ba teg seen bët ci alali àdduna tax na loolu dal leen keroog yonent bi mer na leen lool ndax fa mu leen tegoon stratégie guerre bi mu taxawaloon kenn ku ne fa mu la tegoon xam ne bu ñu ko defee danañ jëkku yëfar yi am na ci ñooñu koom mi ne ci yëfar yi
bi nga xamee ne xeex bi cete na ba fi ñu ne nii toll nañ fi war koo gañe ba naagu njëkkante comme mi tax nañu jóge fa leen sallallahu alayhi wa sallam taxawaloo woon ngir stratégie guerre bi mu taxawaloon ngir bëgg a gañe bataay bi def googee ñu def seen xel ci koom fàtte yàlla mi yor koom tax na musiba dal leen te yëguñu ko lépp lu ab jullit di def dajaa war a bàyyi xel njàngalem sariya loo mën a jaay lu ca diine di wattandiku lu na nga ko wattandiku ngir yàlla soo ko defee sam njaay dana jar sa bénéfice dana yokk te yàlla dana gërëm anamu defi ne wax naa léegi ne soxla su faju ak aajo ju faju bokkunu aajo ju faju gën ndax aajo ju faju day boole defal la li nga bëggoon ak jox la ngërëmul yàlla bu dee soxla faju nag ca lay yem képp xaalis rek te doo xam fu muy jaar ndax ñàkk barke gu ciy dugg ndax ñàkk sell ak ñàkk bàyyi xel la yàlla tere yéen ñi yore ay gàtt di ko jaay dee leen wattandiku di wax ci gàtt yi lu bokk te dëkk loolu sariya da koy tere jël njaay mu am ayib jaxase ko njaay mu rafet ngir bëgg lu am ayib la jar dañ koy tere daganu ci misaal lu mel ne café gu rafet ak café gu ñaaw nga xam ne boo leen beree café gu rafet gi dana jar gu ñaaw gi des fi nga bañ mu des fi tax nga jaxase leen loolu dafa xaraam dañ koy tere dañ koy tere da ngay teg fii lu ñaaw li teg fii lu rafet li ni nga gisee kuy wër café gu rafet noonu ñii la amee ku ñaaw gi dong la soxla yow xaar fa yàlla rek am na kooku ni ngi yittewoo yaakaar na café gu rafet gi mooy njëkk a jaar am na koo xam si café gu ñaaw boobu lay wër kenn ku ne ak la muy doyee la muy wër kii mën na koy doyee ab dund kii mën na ñëw ngir soxla ko ngir xont wala ngir leneen maa ngi naan xont sax te café moom kenn du ko xonte waaye lu mën a xew rek mën na ko am mën na ko jëme ci yeneen yitte kon yow xaar fa yàlla rek ki bëgg café gu rafet nga jaay café gu rafet ku bëgg café gu ñaaw nga jaay café gu ñaaw waaye jël ñaari jaxase ngir bëgg gu rafet gi yu baale gu ñaaw gi dafa xaraam noonu yi mu amee ci xaraam ci anam googu nag noonu la bare ci yeneen yi ci des yépp ku ne la xar mi ñaata wax ko njëg gala soob te dugal ci yërmande ngir yàlla laa wax waaye bu fayee njëg gu jaaru jaay ko ngir yàlla ba tey waaye jënd ma xar fukki junne juróom nit ñëw di la waxaale nga ne ko ñaar fukki juróom mun la ñaar fukki ñaar nga ne ko li ma ci def ëpp na loolu fu mu tege loolu ab jullit waru koo wax su ko waxee wax na lu mu tegul fenn wax na it lu ko amul njariñ waaye bu nit fayaloo jaaru ma même boo dëkkuwul ci lim fay nee ko yokkal ma jaay la waaye bu ko ne mukk def naa ji lu ëpp lool te fekk la nga wax dëgg loolu dañ koy tere soo dëkkuwul ci jaay ko li mu wax it nee ko yokkal yor bu ñu waxtaanee mën nañoo juboo yokkal ma wàññi ngeen waxtaan ci dëgg ba jëflante ci dëgg boo ci dugalee yërmande ngir yàlla dana la fay boo ci dugalee yërmande it am nga ci sañ-sañ waaye yërmande ji dugg caa gën mu ñàkk caa dugg ndax da ciy gën a def barke yàlla nañu ci yàlla yóbboog jàmm te jàpp ndalal ko ci mbooleem ñi suñu borom dogal mu war a leen ñépp te yàlla dimbali ñu sàmmante ci diine ak i ndigalam buñ jëfee yàlla na suñu borom nangul nu te dencal nu jëf ja fu mu yëggale wala yàq ci barke Sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu